Touba Belel la nekk leerug Touba kon instant bii na jàmbat soriñu sant war ñu sëñ Abdou Lahad Mbacké nag yàlla nañ ko yàlla fayal parce que fii ñun taxaw di wax ngëneel la ni am ci taxaw fi di wax indil leen sëñ Abdou Lahad Mbacké fi muy jaamoo yàlla fi muy dalloo ak yëpp di 3e khalife général des Mourides ñu koy ñaanal yàlla taas ñu ci barkeem leerug Touba ñëw ba Belel wan leen kan mooy sëñ Abdou Lahad nga xam ne que maxtum foo ko gisee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad Baye Laat foo ko gisee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad ab isbu foo ko gis sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad leerug wax Touba dëgg yàlla daaray kaamil foo ko déggee sa xel dem ci sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad Mbacké wax fulla ak fayda mu leer nga dégg bàyyil defal kooku sëñ Abdou Lahad Mbacké lim liggéey ak njabootam nekk ci nga xam ne fulla ak fayda la leen ñëpp xamee kon yàlla na leen yàlla barkeel bu baax a baax a baax a leerug baax Touba fii ñu nekk nag noonu mooy néegu biiru sëñ Abdou Lahad Mbacké ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul 3e khalife général des Mourides leerug Touba nga xam ne que yéere koo gis ñu naan ab Baye Laat sëñ Abdou Lahad lay roy mooy tur nii ñu nekkee ci Touba Belel sëñ Abdou Lahad Mbacké ak Pastef gi ak daaray Kamil gis nga bi ñu jugee daaray Kamil ñu ngi tudd sëñ Abdou Lahad ci jëfam ju rëy leerug Touba bu mu demee ba nit di sañatu la tifli sañatu la sànni mbalit sañatu la kii mooy loolu ci Touba sëñ Abdou Lahad am na lum liggéey lu rëy ci Touba ak yar nit ñi ci ànd ak dëgg ak wax lu leer ngay dégg xam ne lii dañ ko war a bàyyi ak lii dañ ko war a def moo ànd ak Pastef ak fulla ak fayda kon sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla na ko yàlla fayal leerug ñu Touba liggéeyal waajuram Serigne Touba la